yoon ba mujj ko jotoo ci téeméeri gëléem nga xam ne kon la fa jaaru ci Sidna Ibrahim ba mu yàq aada jooje kon loolu mooy roogalaat ba asi ci moom man sa yoon sa daaw ne ana ibnu dabihayn man maay doomi ñaar ñañ naroon a rendi Seydina Ismaïl mañ naroon a rendi maamam la Abdullah mi naroon rendi may bàyyi bi ko jur man ma daan ana ibnu dabihayn may doomi ñaar ñi naroon a rendi loolu suñ ko toppee day gudd loolu xam naa damay tëb lu bare ci fànn boobu mën nañ caa jàng ci loolu dañ ci jàng ci xisab kon loolu ma xisab daan liggéey mën nañ ko yemal ko waaye xisab fi daaw gi nekk ba ci njëkk lañ ci jàng mooy waaroo bu wàmmatu ci ndigalal yàlla mooy saa bu yàlla diglee dañu war daal di jëf ak lu mu diis falammaa balaga ma'ahu sa'ya ba aaya ba jeex kon danga cee dégg ne kon wammatu am na ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar muy nabiyullahi Ibrahim ak nabiyullahi Ismaïl alayhim assalaam wammatu ci ndigale yàlla nag mooy wëlëru diine ji tamay xaqiiqam itam moo xam nag ndigal la day ndigalal jëf wala ndigalal bàyyi mooy dañ leen defal lii muy ndigal wala bàyyi lii muy ndigal nga bàyyi lool waxtu woo xam ne nag xaqiiqa sax na sax ci xol doomu aadama xolub jullit dafa daal nangoo torox lu wàcc ci kanamu bépp istiqraar boo xam ne bépp ndigal boo xam ne yàlla da ko digle loo xam ne suñu borom da caa décidé ci lu mu war a amal faaw dafay nangoo torox lu ci kanamu loolee mooy wommatu ay cëram wommatu ci jëfe loolee ko suñu borom digal mi benn bokk ñaar bi dañ ci jàngee ne yërmande suñu borom ci ay jaamam lu yaatu yaatu la ndax bi suñu borom xamee nag dëggalu ab yonentam Ibrahim ak topp ab yonentam Ismaïl ci lay réew ni suñu borom dal dikk dal teew ci saas nag représenté nag dal ci représenté kuy mu mag mooy nga xam ne léegi mu remplacé lu mett la mu doon am moo xam ne Jibril moo ko wàcce jëlee ko ci aljanna ngir jote ko yonentam boobu Seydina Ismaïl alayhi salaam kon su doom bu bëri yërmande bu yërëm ay jàmm su fekkoon suñu doom bàyyi na ko mu rendi Ismaïl kon su ko sunnaalee ci xeetu yi du saasam kon tabaski ku ne doomam lay rendi kon wottee gi wottee am koy wëlbati ko sunnaal ci noonu nuy fàttali ko xew-xew booba ci di rendi ay xar ci bis bi ngir jaamoo ko yàlla loolu nu war caa sant yàlla kon bisu sant la waaye nu war nañ cee jàngi tamit lu bare la ci loo xam ne waxtaan xat waxtu moom mooy mën caa agsi maal asaf bind yi yépp dañ koy fàtte nekk ci yeneen waaye dañuy fàtte yit ne tabaski ku ko man lañu wax waaye dañ ci toggoo coono yoo xam ne du ko jar ci ñoom dugal ci ay puukare yu dul jeex jàpp ne ñàkk amum xar gàcca la wala ak doyadi la wala ak yaafus la ba tax mu di leen jural lépp toggoo ca bor yu dul jeex mu jural leen jafe-jafe yoo xam ne mënul na ñàkk te ak bëgg àdduna doom moo leen ko yóbbee wala dagal seeni soxna ci diggante xar ak xotti te jëru bokk na ca bidaa yi ci am daa gis bu ñu bëgg ren di xam ñu di ko jàppal te mun njariñ jàpp kuñ togg bu jëf liñ koy mu doomaa doon togg jëf xar moom kenn digal ko jaamu yàlla ba di ko jàppal suñ ko digaloon jaamu yàlla yéen ne ko bu xeej bu ñu demee bi di ko ren di jàpp ma lu muy jariñati kon loolu bidaa la ñaari bu imaam masandeen ba noppi nga gis ñuy taqal seen baat ñuy jël ci dara ji di ko taqal ci seeni baat wala seeni jëf loolu bidaa la bidaa bu ñaaw la sax de su ko def nag deret sobe la kenn waru ko taxal ci seeram ak yeneen yu bare bare xeexoo ba ca topp mooy gàmm
gàmmu li ko taxoon a jóg mooy jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir sunu cofeel ci moom yokk te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war ci ab jullit ak itam jàngale melokaani ay saxaabaam ak seeni doxin ngir ñëw nu sopp leen te roy leen te sopp leen a roy leen dafa war ak itam jàngale taarixul islaam ngir nu bëgg lislaam te doon ay jullit piir buñ xoolee Sëriñ Tuubaa nim daa gàmmoo loolu de nga ci gis ñetti xisdaam la ci daa gàmmoo ak téere Barzanji muy Jazbul Xuluub Mawaahibun Naafi' ak Muxaddamatul Amdaah nga xool ñetti xasida yooyu jazbu tagg la waaye nag siira la day jàngale siira ndax ñu ngi tàmbalee ci xamle màggaayu gani àdduna yu sasam net li xew-xew ya xam muy kiimaan ya am ca ba muy gane àdduna nga xam ne mooy wane ne kon ki naram màbb li fi nekkoon ci ay caaxaan indi dëgg mi ngi ñëw ay kiimaan yu bare bare bari am ca Sëriñ Tuubaa net ci njëlbéenu Jazbul Xuluub ñëw ne ci wax melokaanu yu sasam melokaanu jëmmam ab taxawaayam nam tolloon ay bëtam xar kanamam ay noppam bakkanam lu ci leen wax na mel loos waak yépp wax melokaanu jëmmam nga xam ne moo gënoon taaru ñépp nett li ni itam ak njàmbaaram dik ci xare yim daa xare ak njàmbaar gam ca feeñal moo ak saxaaba yi mu àndaloon ñëw ci al mu'jizatul kubra muy alxuraan nga xam mooy mu'jiza bi gën a rëy ca moom mu indi ñëw ci alxuraan na nettali alxuraan màggaayam tedd nga am ak la ci aju lépp kon boo xam ne kon boo xoolee gis nga kon lépp dafay jàngale kon sëriñu sas mooy yonent bi ak ay jaar-jaaram ak la ko suñu doon defal ak la xew ci ay kiimaan ci digg ci moom kon téere buy jàngale yu sas na Mawaahibun Naafi' di xasida gu yéeme xasida gu gudd goo xam ne da ci tagg yéen sax waaye tàgg na ko ba xasida ak tuddul fenn aw turam ay màndarga rek lay tudd anta sabilu bikal wusulu li may yuniilu xayra saraay samsu sumuusi ra'sul uusi xayrul anisi li lawli yaay yu mel noonu ndax seen saxaaba yi ñeent saxaaba yi itam ku ci ne dafa tudd màndarga waaye tudd la aw turam nga xam ne xasee bu ñu jax tudd wenn tur te tagg da ci ñu war tagg yéen tamit ak ñeenti saxaaba yi ak saxaaba yëpp nag ala saxaaba zawil ijaaba yow kaab mooy ba globale jëpp rek alal atiq yi ku ci nag wax ba noppi ala saxaaba nag mooy saxaaba yëpp bu dee muxaddamatul amdaah di xasida ko xam ne itam bu yéeme la di xasida tagg yéen saaslam waaye di xasida ko xam mooy itam da cee feeñal xarala goo xam ne mëseefu koo gis ci bindikat yu njëkk yi mooy da ko tënk ayab alquran wa innaka la ala xuluqin azim araf wu nekk mu def ci fukki bayt ñaar wax ne bayt bu nekk araf waaye tàmbali bayt wa moo koy daaneel bu jëlee waaw waaye bu nekk waaw lay tàmbale waaw lay daanoo ba muy fukki bayt ak ñaar bu doo jël alif noonu ba xas dëgg jaax loolu kenn mës a gis ko yenoon ci waykat yi jiitu woon bu dee nag Barzanji yu téere la boo xam ne buñ fekkoon la bu yàgg la waaye siri yun saa su lay jàngale lépp ci njëlbéenam fam jaar li jiitu ga ak la ca topp lépp ba siiraam lépp moom la suñu musaaka way Barzanji bi nga xam ne mooy Barzanji war sëñ Basiru joxoon ko ci digal Sëñ Tuubaa ci bopp itam nag moom la loolu la doon gàmm moom boole koog nag di bernde ci loxol boppam nga xam ne yi ñuy séddale bernde moo koy séddaleel boppam du ko digal kenn day takk ndigam di ko di séddale ay xéewal ñuy jàng bu dee tiim di lan sotti laj ko lan
laneen lu ci waay dugal nag lu dul yi bokku ci lu ca rax la lu ci topp mooy màggal moo cosaanam di sant yàlla bu bàyyi ko ci ndigalal Sëriñ Tuubaa mu tàmbalil ko boppam daa ko def saraane ko it joxe ci ndigal ñu di ko sant yàlla saa yu bis bi dellusee di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ndax ci la génnoon liggéeyali boromam ba suñ doon nangu liggéey ba fay ko ci fay boo xam ne rëy gëmu rëy tax na mu xeeb ci cant boppam tax mu santaane liggéeyu cant bañ koy soog a tàmbali nag mag ñi xamuñ ni ñu koy tuddee ñu tuddee ko Tabaskiwaat waaye bañ bi sëy bi bañ bi daal tax mu ne déedéet loolu lay niru bi daal waaye nañ ko tuddee ak màggal si sal daana baatu màggal ci suñu wàll yi ko njëkk a déggee màggal nag baat bi am na lu mu daa tekki waaye suñ ko waxee ci dimension bii nag loolu tekki lan daa tekki ndax beneen jubluwaay lay am waaye moom ci boppam mu fësal ci ak cantam di ko wax lu bari ci mbindam xaawaltu shukrallahi fi turabi ba'da jamili sabri fi iqtirabi maa ngi jéem a sant yàlla doon sax maa ngi sant waaye maa ngi jéem la wax maa ngi jéem a sant yàlla fii ci sama suuf gannaaw moo muñee muñ ko rafet te sama tumuraanke ka nawaytu shukruhu la daa daari salaam wa inda tuubaaye bi gis mu waqilam fas naa ko yéene sant ca daaru salaam ak tuubaa ak sama tuubaa ga ci sama yaram ak samay xalima nawaytu shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daaratil minan fas naa ko yéene sant ci lépp jëf lépp nu mu farataal lépp nu mu sunal ca tuubaa ak daaru salaam ak fa daarul minan nawaytu shukruhu bi kulli ma abaax waxtaaruhu liya waxaada li rabaax fas naa ko yéenee sant ci lépp lu mu daganal te tànnal ma ko te womatal na wa itam ca loolee tono rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa askurul jamila inda turbati tonowu naa ca sama yaxantuma ca sama tumuranke ga waaye maa ngi sant yàlla nag cant bu rafet yàlla mi nga xam mooy jamil maa ngi koy sant fii ci sama suuf muy fii ci Touba wala fii ci Bawol wala fii ci Sénégal udiimu shukrallaahi lil jinaani bila tadarrurin wala udwaani damay saxla sant yàlla ba aljanna ci lu may ànd ak genn waru wala genn noono nawaytu shukrallaahi mil al ardi ma sama xayra shakurin yurdi ndax yéen na sant yàlla cant ko fees dellu suuf fees dell asamaaw yàlla mi nga xam mooy ngeen ci ab santkat cant ko xam ne dana ko gërëm la moom yàlla shakarani dul aradina wassama shukran la daa axyaar yi xadru sima sant naa yàlla de waaye yàlla yi sant na ma te cant gi ma sant nag mandargaal na ko ci fagaayu baaxe ba ñun ñépp xam ne ne yàlla sant na ma raditu anka wa radita anni bashartani bi karamin wa manni gërëm na la yow yàlla waaye yow it gërëm nga ma bégal nga ma teral nga ma xéwalal nga ma shakara kullillahu shukran yarqa lil arshi wal kursi ni'mal marqa yàlla sant na sama lépp yàlla sant na ko cant ko xam ne yéegal na ko ca arasa kursi yu nga xam ne mooy ngeen ji ab yéeguwaay li jam shashin min asashin xawaytu fillaahi wa rasuli ma nawaytu la mu doon wut ci yàlla lépp làq naa ko la mu doon wut ci yàlla yonent bi lépp làq naa ko ci diggante assasine mooy at mi nga xam ne ci la tàmbali ci la woote yoonu murit ba ci jam si mooy 1343 nga xam ne ñetti at rek la ci teg ñibbi si Tuubaa même diggante boobu la mu doon wut ci yàlla yonent bi lépp am naa ko bi mu ko santaanee bañ koy def it ku ne fa nga nekk rek nga ko daan defe ba jot 1948 cel ko la Haaji Mahmadul Faadil Mbàkke woote Touba ngir nu fi daje di ko fi defe boobu mooy Sëriñ Touba loolu laa indi màggal gi Touba booba booy ba tey nag def yi ñu soppikuwul sant yàlla jaamu
ak bernde. booba ni ñu koy defee mooy daja rek di ko dundal ci noonu yi bam jeex ki fi nekk Sëriñ Tuubaa yëkkati kàddoom jot lee cant su amee ndigal lu muy joxe mbaa lu muy xamle mu jot li ko mu jeex ba ci jamono yi Sëriñ Saaliw suñu boom fayal lañ gis ne njariñ li mën naa gën a yaatu gannaaw li fi daje ci mbooloo amul fenn fu muy daje ci àdduna ñu fexe ba di ko dundal ci xam-xam ba képp ku ci ñëwati sooy dellu am lu wér loo mën a yóbbaale ci la nag ay kuréel sosu wala ak kuréel ci diggal Cheikh Saalihu Mbàkke mu tuddee Rawdu Rayaahiin ngir ñu taxaw màggal gi ci lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci waajtaay wi bu agsee ci ay jotaayu xam-xam ngir berndeel ruux yi gannaaw buñ berndeel ay yaram yi ba noppi gannaaw yeneen kuréel sosu ci biir dëkk bi ci ndigali kilifa yi di dox doxin wu mel noonu lu mel daayiratu Xurratul Ayni ko si soñ bi nga xam ne saa boo weeru màggal tàmbale ñu def ay jotaay nañ koy tuddee jaamiatu màggal maanaam université di màggal bis su seen ab jotaay xam-xam ba keroog ba ci fukki fan ak juróom ci safar di door ko dégg yeneen penc it mel Daaru Minaan académie Minaan sosu fa ñu def itam lu mel noonu ak yeneen penc ci dëkk bi loolu nag di lu am solo lool lu munta ñàkk te mooy dëgg màggal waaye mu am yeneen xewit nag di sosu li ñuy tudde ay safariyaat ñu mbooloo mu daje di ab daayira wala ab kuréel dajale seen alal tànn benn bis ci weer wi ne dañuy safar togg seeni ñam tàng seeni kafe di ko joxe ngir yàlla takk seeni rajo def seeni jàng mu jaax baax na lool lépp aw yiw la waaye mënoon na ëpp njariñ su fekk nañ ko dañoo organiser benn conférence rek def ko lu yem def organiser benn conférence nga am dañu fexe ba ña fa teew jëlee fa dara ñu tàng seen kafe def lu yem rek li ci ñu bàyyi ko bisu màggal ndax ñu bàyyi lu xel ne bisu 18 safar la Sëriñ Tuubaa màggal lu bisu 18 safar la Sëriñ Tuubaa màggal lu kon su fekkee da nga jël li nga amoon lépp ko def ko ca safar yooyee bisu màggal ak si defu ci dara doo xam lu muy ndur suba day mel ni dañoo màggal bisu bokk de bi sëñ bi màggal lu te suba jëfewuñ ndigal te lu mel noonu sax sëñ Sidi Moxtaar doon na ko misaal ci benn annonce màggal moo fàtte man atlaati ci affaire màggal doon na ji ñu lu mel noonu kon su yooyu mënta ñàkk nañ ko yamale te fexe ba mu am njariñ te la ëpp nañu def ko ci bisam bii mu santaane woon mooy bisu 18 safar ndax mbir lu mu baax lu dëppoo ak ndigal da koy gën laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fal iznu shartun fi qabuli shay. ci waajtaay mag soo duggee ci internet bi da ngay gis nag yéen ci da ngay gis yu bare ay xewit yoo xam ne am fa rek la doo xam ne muy tekk ci misaal te yépp màggal lañ koy askan la nga dégg ñu naan mbaa yéene ngi ree dee leen sotti de ree rek ndax mbégte safar bi ree de baax na waaye suñ ko soppeem dee leen bég moo gën ndax ree moom ree te kuy ree da ngay ree ci lu reeloo waaw su fekkoon ni cee moj baru kem moom képp di ree da nga naan ci ab dof la kon dee leen bég moo gën dee leen ree ndax kuy ree da ngay ree ci lu ko jar maa ci lu reeloo dégg naa ko naan bu sëñ bu ñaan laajoon paanu rongoñ man dinaa jooy bu gàtt gàtt ñaari si wow sëñ bi lu muy doy ay rongoñ te nga wut ñaari millions yotti ko sëñ bi moo gën ñaari paanu rongoñ te mu njariñ bi kon boo jox sëñ bi danga ko jox la njariñ kon wutal ñaari millions jox ko sëñ bi loolu moo am njariñ te fi ne ñi ci gën a bari ay wax ëpp ci publication luñ def dara la ci màggal ñoo ñi ci gën a yàppus gis naa ci ku mbéj boppam naan lii ndigale mooy ku ne mbéj sa bopp
li ndigal mooy ku ne mbéj sa bopp léegi ndigalal kan la su fekkee moo ko digle moom ndax moom ku war a digle la ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënee su toog fii yëpp di ko jàngal benn par benn kon lañ ca dugal ci ay bidaa yu ci bokkul bari na kon ndax bëgg naa ñu xam ne Sëriñ Tuubaa foo wut foo wut ci dëgg la nekkoon ci la nekk lu woon loolu la jàngale loolu la fi baax ñi ko wuti ñëpp ci loolu la ñu nekk la ca topp mooy xeeti cant yi xew moo xam nag lu leen tax di sant ak ku ñuy sant waaye moom it xew na daal ma waxoon ne nag soo ko fekkee yéene ju sell moo ko lal ñu da ko def ngir yàlla te fexe ba mu am njariñ lu baax la loolu waaye yi ci ëpp nag yéene ju sell da ko dul lal am na ci cant yoo xam ne projet la nga woote cant def liste bu gudd ne ñii ñooy parrain ñii laa ko parrainé ministère bu ne nga tudd ay borom barke rek ministère sàngam directeur société sàngam député sàngam nga xam liste bu gudd ñëpp ay ñoom laa ko parrainé dool in nag marin ya ñi lañ ko ndayale tudd ay borom barke rek kan da ngay fexe ba kenn ko nekk bu ñuy indi enveloppe bu diis nga xam ne boo ci defoon fukki million léegi mën nga caagay ñëw 50 millions kon loolu cant projet la am na cant yoo xam ne ay dóor la ay dóor kaw rek doy na yow am na ñoo xam ne cant yi ñu def jubluwuñ ca lu dul yokkoo ca daraja wala bëgg a siiw mbaa amutul amit ñoo xam ne dañ koy propagande di ko wute mbooloo am ñoo xam ne jëm ñu fenn dañuy gis ñëpp di sant ñoom ñoo dañ ko sant yëpp day am mu des na kon ceeb ak ngénte balaa boobu sax tamxarit nga xam moom la ñuy dëgmal boo xam ne li ci ëpp ay bidaa tamxarit bis bi dëgg-dëgg sama yoma Ashura mu la Sëriñ Tuubaa indi natt li ko wax ngëneelam ak yan ca taamu mooy fukki yëpp ak ñaar lu génn yooyu rek bidaa la fi yawmi Ashura asu muttasil bi hasnataani wala xaafadlu nuqil sum salli zil zul aaliman wut waktaxir ra'sal yatimin sax tasaddax waxtasil wasi alal iyaali xallim zufra wa surata ixlaasi alman taqra fukki ñaar yooyu la si duwaa tudd ñee na am na ci yawma Ashura fukki yëf yuñ ca taamu ak yaar mooy nanga ko woor nanga ci julli mooy julli ko julli coor yooyu ma ànd ak ñaani xasmanlaa yëg yaa dem ni moom zil mooy nanga ci jokk ak bokk zura alima nag ci seere borom xam-xam xóot nanga ci seeti ko wopp wax taxit nanga ci tusngalu rësil yetti mim sax nanga ca raaye bopp jiram tasaddaq nanga ca sarxe waxta si nanga ca sang was si alal ayal nanga ci yaatal seen njaboot ci tere leen ci lekk ak naan xalli mu suuraat nanga ca lewe say wee boo sot yàlla sa alma taxaraman di nanga ci jàng surtout Ixlaas gindi yoon lu génn yooyu nag bidaa la nga gis nag bidaa yu bari daa def mooy buñ toog mooy la ci njëkk mooy jàpp ne bisu Tamxarit moom cere dong lañu war a reere déedéet kum neex reere mbaxal fekkee kenn ko sa bala neex na nga ko reere waaye du caagi na faaw force cere nga ci war a toog ñaari maaj yu ci bari wàññi ko na sax waaye dañ daan def bu ñu reere ba noppi te ñu jafa ak jal jël ba këpp ko kenn ko nekk di yëkkati di dëpp di ñaan loolu bi daal la xam nga su ko ci diine te du tegge sax lekk ci ndax ba nag wëlbati du ko dëpp day tegge daañu wut kol cer teg ko ci mu fanaan suñu xëyee xooj ko ci am ndox ne na ko ci nekk sën loolu ay bi daal nga gis ni ñu ñeme yàlla mën a fen taxaw di xool jar naa Faatimata bi day ci fóon nga dégg mu naa ma ngay feete ak ma ngay weer ak nga xam ne yow ba ngay doon ab dong da nga koy gëm doon di gisoo dara da ngay jàpp li dëgg-dëgg la
yépp kon de doon ay bidaa yoo xam ne dañ ko sos mu dugal ko ci ab diine. waaye bis boobu muy juróom-ñeenteel fukki bu ci nekk tam nañu ko woor. mu des na kon ceete ngénte yow mu ci la caaxaan yi ak bidaa yi ëppee ceet liñ ci njàng te Sëñ Tuubaa indi ko ci Majmahun Nurayni mooy su séet bi ñëwee na borom këram teg loxoom ca boppu séet bi jàng sootu Yaasin ak yeneen ñi la ko waxe qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam li Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu yaa Ali ida daxalat arusan daaraka faxla'na alayha waxsil rijlayha wa rusha bihi arkaan albayt fa inna allah yunzilu alaykuma sab'ina barakatan min arrahma yaa Ali ij'al yadaka ala ra'siha watlu ayatal kursiyyi wa surata Yaasin wa qul huwallahu ahad salaasa marratin wa qul allahumma anta rabbi wa rabbuha waffiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadir warzuqni minha rizqan wasi'an innaka anta tawwabur rahim ala kulli shay'in qadir wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. dana ko yow Aliou bu ab seet néewee sa kër na nga summi ay dàllam raxas ay tànkam wis ko ca ponki néeg ba danga teg sa loxo ca boppu seet bi jàng ayatul kursi yi ak sootu Yaasin ak ñetti xul wallahu ahad tàkkat ci ñaan gi ma jàngoon léegi mooy yow su ma yàlla na nga yaay sama borom de borom seet bii yàlla nag ma dëppale ak moom yàlla nag dëppale suñu diggante ndax yaa man lépp yàlla na ma wërsëgal te wërsëgal ko moom it wërsëg bu yaatu ndax yaay ki man lépp te yàlla na nu xiir ci teg nu ci sa yoonu jaamu la ñu di la jaamu da nga jéggalu ndax yaay jéggalaa kon te yaay doon yéen ci wala kan ngeen gisati wala kan ngeen masa gis sax mooy teg loo xam ci boppu seet di jàng lii te jees nag muy jël dugub ak mboq di ko natt ca loxo yaag yan ko nit aw fas di ca lekk ak loolu yépp du njàngaleem lislaam di kon rombante gi ñu rombante ca buntu néeg wala bu ñu jëkkandiwaat lal ba du njàngaleem lislaam defal dañ leen defal laax bi ci ak leget ñu sëgg tim ko ñu mu leen ëpp séru rabal du njàngaleem lislaam ak yeneen yu bari njaq la ñuy taaj waa mu dem rooti ñaan li yaay ma laaj ak di defar ak nàkk di mosal ko naan ndax sax naag yépp di njàngaleem lislaam ak na xeeti ndeyale yaag yebbi yaag yàq bu metti ga ca nekk nday fa sax araam ak xeeti po yaag caaxaan yi yépp bokk ci la ca des mooy ngénte ci lañuy mujje ngénte moom ñett rekk ci sunna ñett yi di ko tënke watu ren muy wat gone gi ak rendi ab gàtt ak tudd ko dañ koy wat peese kawar gi sax ci lu ñu toll ci or wala xaalis rendi ab gàtt tudd tur yi xarumtu nag moo xarum tabaski ñoo yam ci lépp sañee su caa génn ay tànki njëkkeeg ay fàllare maam ak yu kenn xamul yépp kenn doon génne ci gàttu tudd deesu génne ci gàttu tabaski maa ngi lay yàbal ca xasida ak bu si duwaat bi ñu tudde ko nahjul xaqiqa fi hatki sitril aqiqa te la boo xam ne mbirum ngénte képp la cay jàngale si duwaat ko bind boo nga xam ngeen ko mbépp nahjul xaqiqa fi hatki sitril aqiqa mooy ngirum dëgg mooy yoonu dëgg ci xotti maanaam ci muri mbalaanum ngénte maanaam leeral lu ay ci wàllu ngénte rek lépp lu ay ci wàllu ngénte leeral na ko foofu wax na ci mujj téere ba ne
walil aqiqati fawaidun tura kathiratan adidatan am man dara min hamtithalu sunnatil maahil amin kataaka ixmaalu li bidaatil lain min hayura xirzun min al ahadi li kulli mawludin wa min afati. nee na ngénte am na ay njariñ yu bare bare ba ay mbir yu bari ci nekk yoo xam ne ay njariñ la. bokk na ca mooy dana wane topp sunna si Yonent bi saa su ndax moo ko digle. dana wane itam giimal bidaa man a suul bidaa. ñan su fekkoon ngénte amul ci benn barke lu dul ne rek aar ga muy aar xale ba ndax man a xale ngénte ko kaaraangale ca moom aar gi nga koy aar ci xeeti lépp lu koy gàllankoor ni mu rote ci sunna ne fa sunnatu mahma fa'ilat kaana sababan li kulli xayr mu baraka wal bidaatu ngir dëdde dalik. sunna saa bu ñu ko jëfandikoo rek day nekk sabu su indi yépp yiw ak bépp barke waaye bidaa itam safaan bala mooy jag ko mooy safaan mooy sabu su indi yépp bépp safaan ak bépp musiba. te ngénte ga ñu ko ngénte nag da koy aar moom xale bi ci yu bare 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 ci gàllankoor yi àdduna. leneen lu génn yooyu nag bidaa la bokk na ci bidaa ya xew itam aj ngénte mooy bis ba day delsi ñu ne nañ ko tudd turu biir tudd ko nëbbu tur wa su nee ba jëmmi jamono ñu door ko àjj nag def seeni caaxaan. aj ngénte moom ku bëgg a fa dong koy def ku bëgg a fa liñ digle mooy su juddoo ba am juróom-ñaari fan ca juróom-ñaareel ba ñu wat ko tudd ko rendi waaye suñ ne ba jëmmi jamono rek bi daala fa dugg na. kon yooyu mooy xew-xew yi am ci noonu ñu doon ko jàngat xool li ci am njariñ ñu jël ko mooy lépp ñu dëppalewaat ko ak cosaan la ko taxaw di jóg te yi ñu ci dugal te bokk ci ñu génne ko ci ndax ma amaan njariñ la taxoon bu jóg. kon foofu li ñu tënk di jéglu yàlla su moom bal defal ñu mën ak tawfiq defal dégg ak topp xëy nu ci ak jub te saxal nu ci te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nangu suñu taalibe. asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay jaajëf bu baax ci waxtaan bi ak ni mu amee solo ak ci jamono bi nga xamante ne di ko indee ak li nga ci leeral lépp muy xeeti biddaa yoo xam ne nit ñi ñu ngi ko ciy jëfe tàmbalee ko ca gàmmu tàmbalee ko ci korite ñaar ci tabaski ñaar ci màggal ñaar ci gàmmu ñaar ci tamxarit ak ngénte ak jiit yi loo xam ne bidaa yu bari bidaa yi sax day mel day ëpp sunna si bidaa yi ci nit ñi jëfandikoo sax day mel moo ëpp sunna si kon nag ku xam doon xam nga ku xamoon fàttaliku nga day baax nag suñ bi waxee lii lañ koy doyee bu ñu xamalee ñu jéem a jëfe te jëfe gi dañuy noppal ndax mboole bi yuñ ci bokk yuñ ci dolli te bokk ci sunu coona waaye bàyyi gi dañuy noppal dégg ngeen li leen wax ci ngénte ni ko suñu borom yombale kon nag lépp loo ci dolli rek sa coono bopp la boo xam ne yaa ko teg sa bopp waaye yaa tegulu kon li mu wax dañ ko bàyyi xel te jéem koo jëfe kenn ku ne di ko jéem a jëfe fii mu ko waxee nii jamono laaj na ko lool wax dëgg yàlla ndax tabaski mii noonu la ci loo xam ne teguñu leen ko ngént itam noonu màggal itam noonu kon leen lu rek nañu fexe ba di ko def na la ca sunna digle la cay biddaa ñu wattandiku ko kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci waxtaan wi mel ne si ab mee toog am na ay laaj yoo xam ne ñu addoon la ñu jox ko mu jot li ko sëriñ bi incha allah. kon
Modou Kébé mi ngi noonu di wër ci biir day laaj àddee joo xam ne dañoo bëgg ñu àddeeyal sëriñ bi kenn ku nekk rek na làmb ci poosam jox ko àddee ndax jaadu na loolu képp ku ko def rek yàlla na nga ko def addi yàlla na nga ko def téeméer at bar sëriñ Tuubaa kon ñu jox kenn kon mën ngaa toog fi nga toog Modou Kébé dana ñëw insha allah kon ñu jox si Abdou mu jàllal laaj insha allah sañu tontu ci bismillah. asalaamaaleykum sëriñ bi noo leen nii bu baax di la ziyaar di la ndokkeel di la ñaanal fanu gudd ak wér nga yàgg ànd ak noonu bis bii barkeb Seexul Xaddim bu loolu jàllee nu njëkkante ak waxtu wi mel na ni laaj yi tax koo bari lool laaj bu njëkk bi boroom dana gannaaw bu ma rafetloo waxtaan wi di sant ak a gërëm moom nee na lu mel ni bisu feet yi muy tabaski wala korite léegoo léeg da ciy ànd ak yeneeni réew lu mel ni mu nekk ca réewum tubaab ya ñoom ñu koy def dimanche moom mu ne damay bàyyi ba altine ànd kook waa Sénégal wala mu nekk fii ci réew mi Sénégal war ko def suba moom mu ne da koy def tey ànd ko ak waa Màkk nee na day dégg ñenn ñi ne ko wenn weer rek moo am léeg-léeg it ñenn ñi ne ko gox bu nekk dañoo am seen weeru bopp nee na loolu xaw koo jaaxal. waaw loolu day xëy na xir la waaye njuumte la xam nga léeg-léeg bëccëg day jot fii guddi am fi maanaam bu nekk ci bëccëg lu mel ne Amérique nekk seen ñu ne ci bëccëg ñoom ñooy seen guddi kon dale woo ne kon gox yi bokkut fii ak Europe dañoo rawante lu ma ñaari waxtu fii ak Màkka ëpp na li ñu rawante ci ay waxtu ëpp na ko noonu ñu wuutee na nga xam ne ñi dañ ne ci bëccëg ñi ne ci guddi noonu la gox yu wuutee kon moo tax duñ bokk weer mën naa feeñ fee te du feeñ fii salaasu la waxoon mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 su koor ñëwee na ngeen séentu weer day wax na ngeen woor ci bu ngeen ko gisee di wori ci bu ngeen ko gisee su fekkente nag asamaan dafa xiin néewut bu fay judde soow bi dafa lëndam ba mu leen ko gis matal leen fanweer Shaaban moo walaabal ci weer yépp nag bu dee kori matalal fanweer soo gisut su dee tabaski matal fanweer soo gisut weneen weer bu mën a dooni noonu kon doo sukkandiku weneen weer ndax ci wax nañ ci yamane Sidna Umar ibn al-Khattab weer yi dafa feeñ ca Yaman yoo xam ne Sidna Umar mu ne ñoom bokkuñu ay gox kon duñ sukkandiku ci woowa te boobu mooy xalifa bu jullit ñi te ñoom maanaam ñu sukkandiku la ñu ko wutee seen njàngal ci la ñuy tënku kon gannaaw dafa feeñ ca Yaman te feeñu ci Madina mu ne kon duñ ci sukkandiku ndax bokkuñuy gox kon loolu da nga cee dégg ngeen kon gox yu nekk rek kon bu feeñee fee te feeñul fii duñ ci sukkandiku kon ku nekk Europe nda sukkandiku ci weeru Europe ki nekk Afrique nekk fii ci Sénégal na sukkandiku ci weeru Sénégal waaye boo sukkandiku ci waa Makka da ngay juum ndax boo fi seetloo ren ji bisu Arafa ca Makka mooy suñ juróom-ñetti fan ñun nga xam ne bis bi nga xam ne moo doon Arafa ci noonu ñoom mooy seen bisu Tabaski waaw kon loolu juum te it Arafa it léeg-léeg da ngay dàkk ne bis ba ko Makka taxaw rek mooy bisu Arafa te mu nekk at mu nekk mën a réew mu nekk seen juróom-ñeent mooy seen Arafa mooy bis bi ndàmb ko war mooy seen juróom-ñeent te juróom-ñeent yëpp tàmm nañu ko war waaye lañ ci jàppee Arafa ci weer bu nekk ci dëkk bu nekk mooy seen weer mooy seen juróom-ñeenti fan kon réew moo nekk rek sukkandiku ci weer waa foofu waaye doo sukkandiku weer feneen loolu jumte la
ok jërëjëf leer na nañ. kii moom nee na day tukki bu wàññi waaye dafa bàyyi ko fa mu nekk daw ba jaar ci ab dëkkam ndax loola daja def jeexit wala déet. ci tënk rek maanaam daal dafa jóge woon Dakar jëm si Touré Fass moom Dakar lay liggéeyee amoon na itam yeneen wàññi waaye Touba la jaare soo ko ñëw Touré Fass te moom Touba la dëkk ndax kon bi mu dëggee Touba day amee àtteeb ku ñibbisi ak doonte jarut këram ba tax bu ñëwee mu sañ a wàññi wala du ko sañ. Touba la dëkk waaw xam nga tukki wàññi lislaam moo maanaam may la gu lislaam may jullit ñi mooy saa booy tukki bu sori nga wàññi sa julli farata yooyu ñeenti rakka def ko ñaar su fekkee distance bi fi ngay jógee ak fi nga ñëw mat na 72 kilomètres juróom ñaar fi kilomètres ak ñaar waaye wàññi gan dañoo wax ne fu la bu neex fu la neex tàmbalee fu la neex yam mooy boo fekkee mooy dëkk bi nga dëkk da nga dem ba génn ko doo tàmbalee sañ tàmbali wàññi maanaam kon bu doon Tuubaa boo génnee gise yi rek gise bi ñuy fayee péage bi rek bi ñuy jëlee carte boo ko kii rek ba mën ngaa tàmbalee wàññi ndax ba génn nga Tuubaa xëy na soo àggee barab bi nga jëm ci misaal Dakar nga jëm soo fa àggee te nar faa am lu mat ñeenti fan yu mat dangay matal as fekkee benn fan wala ñaari fan rek nga fan wala ñetti fan nga xam daa am loolu lijjanti daal xëy na mu lijjanti ko fekk ñetti fan bis yaa ngi fi nekk yëpp da ngay wàññi mën nga faa am weer nag lépp ngay wàññi jàpp na ba nga ñibbee ndax li ngay lijjanti mën naa am da soo fat sa ci suba lijjantikut nga jàpp na danga lijjanti suba ba am fay weer it lépp wàññi lay doon waaye saa boo am ñeenti fan yu la wóor nag ne da nga ko fi sax da ngay wàññi da ngay matal nga ne soo jógee foofu nag bëgg a jàll fen jaar sab dëkk moom boo fa wàccee moom da ngay matal dëkk boo am soxna yi doo fa wàññi dëkk boo jaar te am fa soxna doo fa wàññi kon sab dëkk sa biir dëkk bi nga dëkk doo fa wàññi dëkk boo am soxna mbaa nga am fa kër doo fa wàññi kon bi nga jaaree Tuubaa da nga mel ni ko ñibbisi rek kon da ngay wàññi matal ba ngay génn Tuubaa mooy da nga as Tuubaa julli jot matalal soo génnee Tuubaa nag julli dabal na mën nga wàññi waaw. ok jërëjëf kon ñu déggee poste bi ok jërëjëf kon ñoom li ñu doon leeru mooy rek dañoo gis ne bi ñu yendoo fi tey dañoo wàññi tisbaar ak takkusaan doonte Touba lañ dëkk waaye Dakar lañ xëy jaar Touba ñëw Touré Fass waaw xañ ci dellu waaw waaye Touba moom dañoo jaar jàll waaye wàcc ñu kon jërëjëf kii moom nee na yàlla dafa dogal ñaare buy jote ak soxnaam ci xelam dafay imaginer mel ni keneen lay joteel muy laaj ba xam loolu yan daan moo ci mën a fekk wala yan jeexit la mën a def ci ak njabootam. loolu dañoo xam ne sifatun min sifati zina daanaka atem njaalo la di jote soxna di imaginer keneen dañoo wax ne aw xeet la ci xeetu njaalo lu boroom xam-xam yu bari wax nañ ci lu dëgganu te xaram na nga ànd soxna di imaginer keneen ku bokkut ak moom xeetu njaalo la bàkkaar la wala lu mat a moytu la. waaw kay jërëjëf kii nee na moom dafa gis ci Irwaawu Nadim sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu muy lim juróom-ñeent ñoo xam ne dañoo nekkoon ci biir kër sëñ bi di ko liggéeyal mu am ca soxna suñu wax Xawa Saar mu tudde ko jébbéerub sëriñ bi muy laaj ba am sëriñ bi ndax dafa amoon li ñuy wax ay jébbéer te nga gën koo mën a fii jaam waaw wala déet. loolu day umma ci xam-xam bu leer te jàpp mu ne it xëy na mën naa am dañ ni ko wax na ab jébéer maanaam jàpp nga xam ne aw tur la wax na maanaam ngir nekk jaamu sëñ bi rek kon da nga koy dégg léeg Cheikh Ibrahima sax jaamu Sëriñ Tuubaa te nekkul comme jaam yi
lay tegtal mooy sëñ Mandumbe bi mu tarbiya bu wàcc ndax xam nga da ko yebal ci borom sax mu am fa fukki at ñee mu ne ko lenn képp des ci liggéey mooy lépp lu yoon sax defoon def naa ko bu mu des ji goreel jaam dem nga wutali ma ay jaam nga xam ci moo loo tax mu dem mbali di fa liggéey di yanu di ja nga xam ne ba mu demee foofa na la fa sant nangu sant Mbàkke sax foofa na la sant le boppam di jaay ci saxaar di jaay ba am fa lu takku jënd ci ay jaam liggéey xaalis bu bari yan leen ko ñu ànd ñëw jëbal ko Sëriñ Tuubaa mu goreel jaam yooyee kon gannaaw doon na ko wutloo ay jaam ngir goreel ko de kon tamit tegtal ma ko amutoon ay jaam ci biir këram waaye amutoon ay jaam ci biir këram kon xëy na nag kon loolu aw tur la comme ni ko waxee mooy nit tudde xam nga jaam bu jigéen lañ naan jébéer waaw bu dee góor ñu ne jaam su dee jigéen ñu ne jébéer kon xëy na dàkkante ba ngir mën a wàcce boppam ci toroxtu ci kanamu sëñ bi rek ne man jaamu Sëriñ Tuubaa la xëy na loolu la waaye nekkul nag jaam yi kan mooy jaam yi ñu xamoon. waaw kay jërëjëf kii nee na dafa am tudd ci bisub tabaski yàlla itam dogal mu am menn xar ndax mën na koo yéene ci ñaar yépp wala ci benn la yéene bàyyi ba ca des bu fekkee ne ci benn rek la faña yéene ban moo ci ëpp doole ca sunna ya mu daal koy féetale. waaw menn xar mënee su ci yéene tabaski yéene ci tudd kon day tudd doomam tabaski wàcc na ko waaw na tudd doomam tudde ko xar ma na ko ren ci tudd doomam tabaski wàcc na ko ba déwén ak jàmm insha allah. waaw kay jërëjëf kii moom nee na comme bor ci sariya dañuy wax ne dañoo war a xam ban àpp lañ koy fay. nee na mbirum ndawtal yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def seen biir mu nekk saaru leblante boo xam ne bu xewlee rek nga koy fay te xamaguñ kañ lay xewle mu ne loolu itam ban gis-gis la ci sariya am. waaw bar wutu lañ ko ab ne ab bi ci lañ ko war a fay mooy ña ko seqalin la ñu waxante rek waaye nag bar moom dañ ko war a bind wutal ko waxtu ne ko waxtu sàngam dinaa la ko fay muy lu leer waaye boo ne dinaa la ko fay bu diw ma ca France ñibbisee te xamuñ kañ lay ñibbisi loolu xaaral la deesu ci sukkandiku wala ba ma am xew ni nga ko waxee te xam boo xam ne da nga am xewam déet mbaa kañ ngay am xew kon borom saa bu ñu ko seq rek dañuy tudd ab dig bu leer ne dig sàngam feeg nangam ñaari weer wala ñetti weer wala lu ñu déggoo rek ci diir boo xam ne dafa xam ne bu caag si mën a ci la koy fay ndax jëflante jaay jënd nanguwuñ ci lu ñu tuddee xaraar mooy lépp lu leerut rek lu leerut kan mënu koo teg fenn kon bëgguñu ci digg ba mu nekk lu lënt loo xam ne kenn xamu ko ci ñaar ñi ko seq ñaar ñi koy fas kon war nañoo du tudd lim bu wér dig bu wér bu leer boo xam ne kii day xam ne da sàngam la ki xam ne da sàngu la muñ caagee mu fay ko bu ko fayit ñoo xam ne ñu jëflante wutaat beneen dig mbaa lu ko ndiru jigéen ñi nag ci yooyu ndawtal yooyu tam bi daa yu bari ci dugg xamu ñu ko def ba tey ndeet waaye mooy soo xewlee man ndawtal la ñaar téeméer su ma xewlee nga jox ma ñaar téeméer a nangam teg ca dara loolu daganut tamit leb guy jur njariñ te loolu lislaam da ko tere kon ku la lebal fay ko la nga ko war a fay ba seen diggante jaax bu lay lebalaan boo koy lebalaan na nga lebalaat ko waaw waaye lam la fayoon képp nga koy fay lam lebal képp nga koy fay soo ko fayee ba noppi nag su ngeen di jëflante daal lépp nga tàmbalaat waaye nag fay teg ca dara loolu daganut waaw te daana am na xom mi ngi am ba teyam déet waaw. waaw kay jërëjëf kii moom nee na dafa amoon am tudd waaye nag amul woon lu mën a jënd am xar ba ñu demee nag ba weesu juróom-ñaareel fan ba mu soog a am xéwaluk am xar ba xam mën na koo dabaatal daa koy yéene wala rek day bàyyi noonu mu sedd. du bàyyi mu sedd gannaaw amu koon am na ko kay na ko ren rek mën na ko dabaatal kon amu koon ci bis bi romb na am na ko mën na ko ren rek ak ànd ak yéene te wut dana wér insha allah. ok jërëjëf kii moom nee na
dafa gis benn masala boo xam ne fan yi daa xaw a tasaaroo lool te mooy buy génne asaka ñii dañuy wax ne marchandise bi nga yor danga koy xayma ci li nga ko war a jaayee ñi ne ko déedéet danga koy xayma ci la nga ko jënde woon muy laaj ba xam ñaar yooyu ban moo ci gën a lënk. waa xam nga woote da cee am waaye boo sukkandikoo ci ijtihaad bi nga xam ne Yusuf Xardawi def na ko ci asaka ñoo xam ne la gën mooy nga xayma ko ci prix en gros bi prix en gros maanaam ki nga xam ne dafay jaay en gros xam nga kooku bokk te kiy jaay détail kiy jaay nga xam ne kiy jaay en gros ci la détail bi di jënde teg ca dara jaay prix en gros bi nga xam ne moom la grossiste bi jaay nag dañoo xam ne xayma ko ci prix boobee mooy bi gën teewul nag coow yu bare bare am na ci waaye Yuusuf Xardawi daal moo nga xam ne moom ittihaad bu am solo la ci def ci fiqhul maliki yi la buñ sukkandikoo ci ay waxam lool la ci wax. ok jërëjëf mel na ni tax bii moo ci mujj kii moom nee na day sàkku nga gën koo leeral àq yi nga xam ne moo war waajur ci doomam nga gën koo labiré mel na ni mooy laaj bi nga xam ne moo ci mujjoon. waaw àq yi waajur amee dañu yoon saa sam tuddoon na ko la ci njëkk mooy na ko tudde turu rafet gannaaw bu ko tànnalee ndey ju baax ba noppi na ko tànnal ndey ju baax na ko dem foo xam ne ay gor lañ ndax su fekkee dangaa tànn soxna su yées ëllëg ku bëgg a xas sa doom mën na ko jaaree foofu kon nga tànnal ko ndey ju baax àqam la ba ko ñaari mooy nga tudde ko turu rafet àqam la ndax tur dañ ko layoo ëllëg ba ca topp mooy nga jàngal ko diineem mooy jàngal ko xam-xam nga jàngal alxuraan ak la mu la mooy jàngal ko xam-xamu diine àqam la ni ko noonu nga yar ko yarub diine mooy defar ay jikkoom ba mu nekk nit ku baax ab julli dëgg xàqam la jàngal ko lépp lu mënta ñàkk ci ak dundam itam ci lu yéwénal ak dundam àqam la mooy nga yee ko ci àdduna su matee denc nga denc ko su dee góor xàqam la su matee maye nga may ko su dee jigéen xàqam la yooyu la ñu saa su tudd wax ne mooy xàq yi waajur amel doom nga xam suñ ca bàyyi benn su ko bu ca bàyyi rek ëllëg mën na ko lay ak moom te da ko ca yaay waaw ani su ne ismahu wa adabahu ba ay jeex na xam ne da caa waxaale na ko jàngal fii jàngal ko njam boo loolu daa xewoon rek mooy na ko yee ci àdduna rek lay teg na ko yee ci àdduna rek boo ko yee ci àdduna ba mu yewu rek ba nga xam ne lu ñu war a xam na ko rek su ma wàccoon ak moom incha allah. waaw kay jërëjëf kon mel na ni laaj yooyu moo fi joroon a ruus noo ngi sant bu baax ak a gërëm mboolem tontu yëpp leer na yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp te borom bi dool laa taxawu dool laa dëgëral ba nga àggale mboolem li nga xam ne yaa ngi koy yéene ci diine islaam waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay santaat bu baax ñu yeesalaat cant gi bu baax ak ngërëm li di ko jëme ci yow di yeesalaat ñaan gi itam bu baax di ko sàkku ñëpp ñu ñaanal ko jëmm la joo xam ne guddeem ak bëccëgam yëngutuum yëpp liggéeyam bépp moo di digle ak tere digle lu baax ak tere lu bon te di ko teg ci xam-xam bu leer bu wér am soo ko toppee rek jariñu loolu rek mooy ab yëngoom te it di ko def te yàlla tax ak jëfandikoo li suñ alxuraan wax ne di leen digle lu baax tey tere lu bon ba tax na xeebul jataay bu mag xeebul jataay bu mag ak bu ndaw ak lépp la yemale moom fan ko xamoon tamit ñun ba léegi fa lañ ko xam muy rajo Lamfal FM kon li nga ciy jàngate mooy moom da koo def ngir yàlla li muy def da koy def ngir yàlla ak jëfandikoo aayab alxuraan ba muy ab liggéeyam waaye def ko ngir àdduna loolu tax ñu bëgg ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ndax sagala ci yoon wi lool sagala ci yoon wi fii saa soo ko tuddee ñëpp xam ko te it ci lañ koy xamee mooy dàkkantal wuñ ko daa far wéy muy xam sa diine su ñëwee sëñ Mamour Mbacke dañ cee teg xam sa diine koo xam ne diine rek lay xamle waxtu wu nekk ba émission bi far tudd xam sa diine loolu mooy yëngutoom moo tax ab sag la ci diine ji di sag ci yoonu murid wi ñu koy ñaanal di sàkku mboolem ku fi nekk mu ñaanal ko mu gudd fan loolu te ànd ak wér
ci barke Sëriñ Tuubaa mu yàgg ñëw ànd ak ñun ci bis bi at mu jot ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko ak yokkute bu baax defal ko yokkute ak wér ba li mu bëgg lépp mu mottali ko suñu xol seet na guy ñu ngi lay sant ci turu waa daayira bi ak turu sëriñ bi ñëpp rek tàmbalee ko ci bàyyi sëriñ mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi jaar ci suñu Adama Touré mi nga xam ne mooy jëwriñam jaar suñu xaadim mi jaar ci waa daayira bi ñëpp ba ci ki ci gën a tuuti rek ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di xamal ne amuñu sa fay mënuñu la fay ñaan rek lañ la mën ñu ngi lay ñaanal saa su nekk ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral la kon mel na ne jataay bi yàgg na te moom mii toogaay bi xaw naa yàgg yeewi ko rek di ko ñaanal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bisimilah kon fu waaye nekk rek na taalal loxoom sëñ bi ñaan jërëjëf